ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum waa diaspora rawatina Sénégal yi fii ñuy seetaan tey maa ngi Pathé Baldé ci Pikine Dakar TV ñëwoon seet si Pathé Baldé nag Pathé ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi leen di ziar. di la jox sa wàcc. di nuyu waa ñëpp di nuyu waa Pikine ñëpp di nuyu monde entier. dëgg la waaw. dëgg la Pathé tey làmb ji fan yee si ginnaaw yëngu woon na trop dégguñu Pathé Baldé génn wax gisuñu ko mu def relation ba nga déggee wax yooyu yow en tant que Pathé Baldé nga doon mbër nan la affaire bi dikkee. affaire dama touché mooy loolu ndax bërëb boobu xaw ma baaxari lañ koy wax xaw ma nu mu demee noonu. booy baaxari xaw ma booy baaxari xaw ma ñuy wax ay kës sa baaxari. waaw affaire rooyu xamul si làmb dara xamul si dara xam lu muy wax xamul si dara di jéem a napp gars yi di jéem a kii man ma pël bu soxor bi man maa ngi wax ak moom. moom bu fekkee lu muy wax dëgg la woo dëgg la si moom na ñëw fii taawoon moo gën muy jéem a ay colomotive ay ñoom Aziz Ndiaye ay ñoom pël bu kii ne affaire lu muy wax xamul si dara moom xamul làmb xamuñu ko c'est que sax gars yi koy am woo sax ñoo koy may buzz di bëgg santage gars yi affaire yooyu di mooy bëgg santage gars yi pour ñu xam ne ñu demee rek mooy loolu kenn du waaw ñu muy ngaaxaloo ak ñi bokkuñu waaw. ba pare nit ñi baax ñi rek la ñuy bëgg a téye di leen yàq quoi. voilà moom lu muy wax xamul si dara day nappaate rek que su baaxee yow da ngay nappaate rek te yow da nga ne lu nga xam wax ko wala nga génnee preuve bi lu ngay wax xamoo si tous fekkoon dëgg la da ngay kii ngay moo gën ngay jéem a chantage di jéem a xaalis da nga koy liggéey da nga koy fayantil. noonu la demee nag xaalis da nga koy fayantil mooy loolu doo bàyyi ñu liggéey seen xaalis ba pare nga bëgg leen nappa affaire yooyu di wax ne ay moyen vidéo bi ay patati ay patata di mbele rek di wax ne affaire yooyu wax bu ngay wax ne fajul dara. lu koy xamoo si tous. dëgg la da ngay gars yi ngay jéem a napp rek di jéem a wax ne. waaw di jéem a ñu koy dooleel di ko woo si plateau yi muy wax xalaatam yooyu tamit ñooñu tamit ñoom. dañu voilà man sax ñooñu laa gën a contour. kuy lan la fi def. lan la def fii Sénégal bu dee leen jéem a napp affaire yooyu ngeen koy woo ne affaire yooyu dëgg day baaxare ay nii ay patati ay patata affaire yooyu te lu muy xamul si tous la si xamul di jéem a santaata xaalis da nga koy liggéey mu ne da nga koy liggéey. mais boo nekkee ba Europe mënoo lijjanti sa bopp nga ñëw fii yenn si màdd yi. waaw nga ñëw sax ñu wutal la place syndicat am nga doole. wala sa port gars yi wutal la port ginnaaw yow da nga nekk Europe. mënu too am xaalis di jéem a santage di jéem a napp gars yi pour gars yi. Pathé kooku lu mu am luwee na ko oto. noonu la demee. xam nañ nu mu demee rek da ngay ni nappaate rek mooy loolu di dem di luwee ay oto di luwee ay kóola affaire yooyu mooy loolu di xàññu di wajage rek mooy loolu waaw. njaxas bu nga sol sax amoo ko. noonu la demee nag. en tant que ne yow Baye Fall nga amoon. waaye kooku de xàññu de kooku du Baye Fall de
kooku jegewul kooku bàyyi xuur la du bàyyi wal de bàyyi xuur la nga may wax lan nga may wax ay Baye Fall maa leen doon tëb rek ñu ne ay Baye Fall affaire yooyu ñooñu duñu Baye Fall duñu dara jegewuñ sax mooy loolu waaw nekk si suuy rek di wax ne koo nekkee Europe mënoo liggéey xaalis nga ñëw gars yi wut gars yi xettale yóbbu la port am nga doole ngay yendu sa affaire wala mën na la teg si ay loxo yu wóor waaw moo gën nga nekk rek di ibbi sa làmb rek di mala rek di xaala rek mooy loolu di jéem a napp gars yi mooy loolu waaw Pathé léegi làmb ji yënguwaat na si beneen côté waaw mooy CNG bi dañ ko war a changé ndaxte Birane Sène jeexal na léegi maa ngi dégg ñu ne Tyson Bécaye Mbaye ak arbitre bi nu mu tudd arbitre bi tamit posé na candidat ak Kandji la léegi yow ban xalaat ngay jox si loolu. man xalaat bi may wax gars yi. képp kuy dund ak lu mu làmb. muy amateur muy mbër ak kuy dund ak lu làmb muy fans yëpp ñu ñëw jàppale Kandji mu nekk président. CNG moom demandé wu ko sax. moom demandé wu ko sax gars yi ñoo am mooy loolu wante képp kuy dund ak làmb. war nga mën a ñëw jàppale de Kandji mu nekk président CNG. dëgg la te Kandji heure bu nekkee président CNG affaire yooyu. yëpp yokkute lay doon si mbëri. dëgg la waaw yokkute lay gën a doon si mbëri. moom bu tëggul sax xaalisam day dugg si làmb. noonu la demee ndax moom dafa dund làmb xam làmb. yàgg si waaw yàgg si kon doomu aadama boo koy jox dara nga jox ku ko maîtriser. waaye tey mënoo gis yow tey ku yore téeméer nga ñëw di ko dénk 10 000. 10 000 yooyu da ngay teg bët. voilà kon kooku day lamb social la si avant waaw. waaw ngay jàppale ñu bëri. waaw te lu muy def am si trisé te moom kàddoom la am. ba pare nag Pathé mu yor entreprise bu mag koo xam ne soxlawul dërëmu kenn di defar ay bâtiment di ko jaay di jënd ay terrain di ko defaral doomu aadama doo ñëw mu jox la kele doo xuloo si moom si dara kon kooku moo mérito toog CNG koo xam ne soxlawul dërëmu kenn. dëgg la ndaxte kii bu toogee CNG bi dina yokkute làmb. xanaa déggoo lu mu la wax ku am téeméer boo ko ñëwee dañ ko 10 000 10 000 yooyu da siy teg 10 000 yooyu da siy teg bët. dëgg la waaw kooku moom dafa rek doo waaw am kuy defar ay société ak kii di jàppale kii kon kooku bu dee CNG président CNG affaire lamb day gën a. barki sëñ Fall day gën a dem kanam. kon ñoom Baye Ndiaye. ak ñoom Aziz Ndiaye nuñ ko kiiyee. affaire kon day gën a dem kanam. dëgg la voilà. ndax dañ ne réew bu bëggee avancé jox ko jeune bu nangoo liggéey. noonu la demee. nangoo faay. te Kandji dafa nangoo liggéey. ndeysaan. Aziz Ndiaye Baye Ndiaye. mooy loolu ay ñoom waaw yaa ma gën a xam. dëgg la kon ñooñu gisoo saison bii rek. dëgg la duñ ko dekkal ak saison bii ñuy dugg. dëgg la waaw di leen ñaan yàlla suturaal leen. suturaal Kandji bu lii ñu mbëbët mooy loolu yàlla may ko si ndam mooy loolu ay ñoom Aziz Ndiaye Baye Ndiaye du ñu dugg nii tamit mooy loolu fu ñu bëgg yàlla na ko yàlla kii yokk leen mais Pathé xanaa si Aziz Ndiaye ngay dem gàmmu ji ndax Aziz Ndiaye dégg naa ay 1000 nag la wàccee taw te jeexalagul de Aziz Ndiaye mi ngi wàccee Tiwaawan de. foofu ngay dal yow. non dal moo ko wax naa fa dem. ba naa fa dem jëli sama nag wala jógu nag. dëgg la waaw yóbbu ko fu bay dal. lay wax bu Seex Fadam. wala ñooñu amoo si looy kàddu. ñooñu amoo si ñoom kàddu ñoom bàyyi leen ginnaaw ñoom seen dafa nur ak wax amoo soo seen kii waaw ñoom dañuy wax rek waaw di jéem ñoom. nañ di dëgg seen bopp Bakary lu muy xam si làmb waaye nit yi làmb ñoo koy wax. ñoo koy wax mooy saa yooyu mooy dafa yaay kon ñu ko wax nee rek. ñoom Fadam affaire yooyu. xam nga ñooñu mooy loolu ay albafta lañ. mooy loolu albafta fu mu nekk mooy loolu. dëgg la Bakary lan la xam si làmb. lan fee mu nekk sa maîtrise wu ko. dafa bëgg napp gars yi sa ay wax rek. moom de moo ñu jaralaatal Pathé Balla tool ngembam ñu boole ka Bakary fii si arène nationale. voilà bu mu fekk waaw moom Bakary yow lu ngay wax dëgg la da nga kii yow ñëwal kii Baye Ndiaye tëgg suñu combat man ak yow waaw ñëwal rek nga ñëw waaw nga bàyyi wax bi bàyyi xaala nga ñëw ñu jàkkaaral fii mooy loolu waaw waaw mais Pathé ñu ngi kontaan si yow waaw émission bi neex na xam nga Pikine Dakar TV moo ñëwoon mais Pathé dama tëj sama compte bu mag bi nag gars yi yëpp daw abonné si Pikine Dakar nag lépp fii lay wax leen ko ñu dégg. waaw gars yi nag ñu bëri na mu bëgg gaan ngeen ñëw nag abonné nag si Pikine Dakar affaire ndax compte mbay dañ ko tëjoon affaire xaw ma gars yi dañuy suusu xaw ma dañuy onk xaw ma nu mu demee noonu dëgg la gars yi mooy loolu boo gisee jeune buy liggéey di kii di jëmal lamb kanam affaire di def lu baax affaire da nga ko war a jàppale waroo dem di tëj
kontom man kontom bees dama bëgg ñëpp gars yi ñëw abonné ko abonné si Pikine Dakar officiel waaw mais Pathé du ma jeexal émission bi te laajuma la ana pël bi si la nekk kenn gisu ko pël bi mu ngi waaw mu ngi toog si géttam rek su ay tànkam gars yi takk nañ rajo yi di wax léegi amatul wax de ginnaaw combat bi signé nañ ko léegi jëf rek waaw wax mooy loolu amatul wax de saa yi ñu wax léegi day jëf moo si des. waaw Boy Niang yaa ngi déggante moom. Boy Niang waaw mu ngi présenté ko cappaacolo bi. waaw dama xëy rek nekk si. borom bu jeexee jeex na waaw. ñun ñoo ko moom. le premier janvier bu soobee yàlla ñun ñoo ko am. mais en ce cas sa kër Eumeu Sène. waaw Eumeu Sène waaw démb rek waaw maa ngi koy wax maa ngi vocal Landiang waata Landiang dana ko transféré si moom. dëgg la yàlla na jàmm yàgg biir Pikine ndax temps yi ñu gaa ñu doxee rafet na trop Pathé. non noonu lay demee déggoo Pikine am solo. déggoo Pikine bu ñu booloo bokk day ak baay. ah xajuñu si réew sax waxuma la quartier. dëgg la. voilà xajuñu si réew sax waxuma la quartier. dëgg la waaw yal nañu yàlla fanqal car rek musal wax fanqal ñu seytaane yi defeyaan yi albofte yi rek ñu bàyyi ñu suñu biir. dëgg la ñu xool. mais Pathé t-shirt bi nga sol rafet na. asaf bii mooy. Asaf Maay. Asaf Maaya. Asaf Maayo. waaw waa jigéenu Casamance. waaw war a jàppale maire Casamance yi. waaw sunu yaay yi affaire yooyu war leen jàppale. waaw Asaf Maaya.